asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar tey nag ñu ngi fii ci studio Diaspor Art fas yéene laaj ci nga xamante ne mooy Moustapha Ndiaye Xasida ci liggéey bi nga xamante ne moom la nekk di def waajal gi mu koy waajal ak fan la ci toll Moustapha Ndiaye ñu ngi lay siyaar bu baax. ñoo ngi delloo siyaar bu baax sama jëwriñ maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. dañu bëggoon nga wax fans yi ak soppe yi. maanaam sa liggéey fu mu toll. ndax mel na ni que yaa ngi ni studio doon def ay enregistrement. waaw ñu bëggoon daal nga leeralal leen rek. tubaarkàlla ndeysaan waaw ñoo ngi ci studio Diaspor Art waaw ndeysaan dëgg yàlla di tourner benn son boo xam ne ñoo ngi koy waajal soppe yëpp. bu génnee incha allahu taala soppe yëpp dinañ kontaan. ci kàttanu yàlla bu génnee moom soppe yëpp dinañ kontaan. incha allahu taala morceau bi kañ ngeen ci way noonu kan ngeen ci way. soxna Jaara Buso lañ ci way borom Poroxaan. est-ce que. waaw waajuru Xaadim Rasulillah yaakaari jàmm mi. kon daal na ko ñëpp xaar waaye daal dat bi mu war a génn daal dinañ ko joxe. incha bu ko defee incha allah bu ñu ko joxee rek ñëpp xam bis bi mu war a génn na ko ñëpp waajal te xam ne maanaam neex na ba noppi. kon daal say fans ak say soppi ñu ngi lay déglu. ñoom incha allah ana loo leen ni wax muy sa kàddu gu mujj. waaw xanaa ma ne leen ñu taaxir la ko rek te gën a dolli ñaan te xam ne yëf yi seen yëfa ñoom ñoo tax ñu di ko def. waaw di sant ñi nga xam ne ñoo jàpp ci mbir mi yëpp nag. waaw du ma tudd gum seen tur waaye danaa ko tudd bu kaset bi génnee. incha allahu taala jërëjëf Moustapha Ndiaye Xasida kon fii la ñu ñëwoon ci studio Diaspor Art doon ko fi xool muy def liggéey bu am solo yàlla may ko talent lool ci wàllum sikar mu di ci yëngu bu baax a baax ñu ngi lay ñaanal yàlla lafal la cat te musal la ci seytaane te boole la ak Cheikh Bamba fil jinnaani barki borom Tuubaa kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf